ci télévision mukhabitou ndien len def ci andi ba qualité bi ñu fassene ñu gën ci xibaar yi diko doxé kli ci gëna fess a jëwriñ ji manko nañu dem ba ci ndaje mi doon amal ci rek taxawal app raaya bo xamanté nak dañ koy jaglél ndong yi nga xamanté nak ñoy jàngé ci daara alcorane yi lolu nak jëwriñ ju denk walup diiné ji ak jàngu ciossane di xamlé né jonganté boblé dinañ ko amal ci anam bu muccu ayib napakat yi nga xamne ñoy nap ci geej gu nok shot amalon nañu bis naka tay ci aljuma ji ap taxaway fa ñaxtu ngir rek kon nakar lu nga xamanteni nak moy mbalu fa tias ni faral di jeppandiko ci geej gi muy waral ay yaqku yaqku ci kom komu geej gi mbota ay atté kat yi nga xamne moy watu jitu ko bu jekk bi di mohammed oul abdelaziz ñomet don nañu rek débané yi nga xamne moy salfagne gi nga xamne xamle nañu né walu bu yoon ci rew mi salfagne na ko li nga xamne moy attaque yelle fuk senik ni ambokki jeer lañ def niñ ko juñje won ci bop ak xibaar yi a jeewriñ ju mauritanie amal nañu sen dajé demb nak ci alxames ji mu melni nak mujjé nañu sax manko ci taxawal ap raaya bu bes bo xamne nak mu ñu duppé raaya mutun mutun nak don ay téré yo xamanté nak moy téré yi nga xamné ni jangé ci dara yi wala mom lañuy jangal ndongo yi ci dara yi nonu nak ñu fassiyéné taxawal raayé bi lé ci digënté ndong yi nga xamanté nak ñoy jang xam xam ci dara alcorane yi jëwnu ñu denk walu diiné ji ak jang po ciossan daul amer talab di xamlé nak neexal bi lé luñ ci jublu moy rek neexal ndongo yi nga xamanteni nak ñoy jang ci daara alcorane yi ngir rek ñu mëna taxaw ci gën di mokal li nga xamne moy téré yi xam xam yi lool nak bokku na ci liñ ci djublu naka nonu mom jeewriñ ji oul talab amar xamle na nak ne raay bi danaka tollu na ci fanwéri million ci suñu xaaliss dinañu fexé rek ba lu tollu ci ñeen fuk ak juroomik ndongo diko jongante at mune kon diwan bu ne dinañ fa jëlé ñetti ndongo bu ko défé buñu limé ñi nga xam ñom ñi jëlé ci diwan yépp dinañu tollu ci ñeen fuk ak juroomi ndongo bu ko défé ñu amal nak li nga xamné moy ab jongante ci seen biir jongante nak xamlé nañ ni dinañ ko jaaralé ci yoon té manduté dina ci am bu ko défé ki nga xamné moy jël raw ga duggu jëkki gi dina am lu tollu ci fanwéri million ci suñu xaaliss a jeewriñ di ñu denk walup coparé fi ci Mauritanie momet du tutruk Mohamed Lamine Oudhabi mom xamné nak né jamono ji ñi ngi ci waccayu taxwal li nga xamné moy jëflanté ci walup jënd ak njaay ci digënté réew yu Afrique loolu nak xamné na né dinañ ko door ci wéru janvier biñu dëgmal Oudhabi nak xamné na ci ay kaddom ci ubité ndaje mi nga xamné mo lu ñu amal fi ci Nouakchott ngir lal pexé bi nga xamanteni non la Mauritanie wara liggéeyi ak yeneeni réew yi ci jëflanté bop nga xamné mo lu ñu fassiyéné amal ci digënté réew yu Afrique mu jëm ci walup jënd ak njaay nonu xamné na sax né Afrique wépp buñu xolé réew yi bëré dal dinañu xatim ci jëflanté bi lé ba taxna buñu xolé ñi nga xamné ño ci wara bokku dinañu tollu ci 1 milliard ak ñatti mirik junni doomu adama niñ ko juñje won ci bopp ka xibaar yi napakat yi nga xamni ñoy nap fi ci geej bu nok short bessalo ñu tay seen taxway ci nga xam moy tafeso ko geej bi fi ci nok short doon nakar lu waye jébané li nga xamni moy jafé jafé yi nga xamni ñuy jankontel likoral bokku na ci balup tias bi nga xamni ñuy faral di mom la yenn ci seen ik natango di faral di jëfëndiko ci bir geej gi muy waral nak ay jéxital yu ñaaw ci geej gi waye itam di yaq kom komu ka geej gi ki nga xamanteni nak moy Farma Sall bokkon nak ci jaaykatu jeeg nga xamanteni tawé won nañu ndajeep ñaxtu bobu lé léral na jafé jafé yi nga xamanteni mu ngi jankontel ñom jaaykatu jeeni ginnaw jafé jafé yi nga xamanteni wala ginnaw loranga yi nga xamné mbalu tias waral nako ci geej gi li ñu dund dafa metti metti na torop torop képp ku nga xamné ya nga yéwo sa nawasut gi rek li war na la metti ndox fi ci sa to dara lo jënd da ngay xal suba ñew geej noonu ngay ñibbe te geej gi ñun ñep mom lañu am bu yaqko ñoppa yaqko lenen na tukku lor sa raxule xet bo wax rek mag ci geej gi ta ku ne bu non sa sago bo fi ñewé da ngay am lo yobbu sa kër waye mënatu ñu ci yaboy mënatu ñu gis dara fayur kasse fi am wala xurumbo ta lool li yu sa ndoon naan jeñ ñu mag ji jeex na yaboy geef def ku jiro da nga fat waye yaboy gi sax dem na kon nak ñun xexu ñu xulo wuñu ndax ñun nak étranger ben lañu
kenn ku ne am nga fi mbokk am nga fi mbokk lu nu bëgg mbaal tias ak na fi jox jeex fi tak lenu lu liggéey rek na fi ne waye bu ne mbaal tias gi xam na lu ku bax limuy yak état mortali mom lañu talal sunu loxo ta xam ni nun bu ne bëgg sunu président bëgg nañ sunu président ba mu jeex waye nan nu dimbali ci mbaal tias ba nga xam daf fi jox jeex fi ci adina batay ñu descendi ci taxaway ñaxtu bob nga xamanteni napkati amal lañ ko fi ci tafes bu Nouakchott ñom ñi nga xam ñu am lon taxaway bi nak sakku nañu ci nguur gu Mauritanie rawatina kër jëw ñuy deñ ko walu naftiya kom ko mu geej gi ñu daldi rek taxaw amal ñu daldi rek taxaw amal li yoon ci li nga xamanteni nak moy balup tias bi nga xamne mom la ñenn ci ñom di faral di jëfëndiko muy waral ay yaqku yaqku ci kom ko mu geej gi nonu nak ki nga xamantene moy Biran Sall momet don ap napakat bu jeuk momet leral na ni nga xamne non dan nappe bu jeuk xamle na ne buñ ko mengile ak legi mu melni day wane rek ni mbalup tias amna lu beure lu mu yak ci geej bi depuis 1964 février 64 ci lima fek bota port bi paregul ah bota ay bata mo do ñew fi di yebbi ak di dama di dolli ah bobu legi bota da nga bala nga jagn ngay tey gaag ndax bo jagne rek jeñu lay song nga daan ñu fekk na fi jeñu bare lepp da nga def waye di fi mbal tias ñewé ba legi dara danaka admi bu dewene dara do fa xam ren xam son nan dewele no gën son ndax mbal tias am ko dena dun dañ ñaan ci gouvernement bi ni na ay mag lañ ah suñu xalé ñoo fi nek buñu démé ba xam bi xalé yi amatu ñu am ñun mag ñi fu ñu jëm ta xana réew bu amul mag dootu dem ta xalé yi buñu amulé luñu lek mag ñi dañuy dé rek ah dañ ñaan xaswani mu dimbali ñu ci mbal tias na jox fi Biran Sall nak bokku ci napkat yu jëkki mu melni nak léral na lu bëre ci li nga xamanté nak mo jëm ci jafé jafé yoyu lé ñu dem ci lenen ci xibaar ñu ñew ci leul bi nga xamanté nak parti IPR amalon nañ ko bis nak demb ci capital bu Nouakchott don ci léral li nga xamné mo jëm ci programme bi ñu duppé awlawiyati di programme bu jitu bu rew bi di Mohamed Cheikh Oul Ghazouani bokku nak ci digli nga xamné deglu nako askan wi ci jamono yi muy wut rew mi non nak jitu pa parti bu IPR Sidi Mohamed Oul Taleb Amer bu mu jele kaddu nak ci ndaj momu ne leral na mbolam jiego yi nga xamantene nak amal nañ ko ci rew mi bi jitu rew mi fallo ci bop rew mi batay tibbe ko nak ci programme bi nga xamantene nak mom lañuy wax awlawiyati ak programme bi nga xam muñuy wax taahudati mudi nak ak programme bu am solo bo xamne mom la jiru rew mi tek ngir rek di ci lidjenti jafé jafé nga xamul askan wi di jankontel ci jamono jilé ci lenen ci xibaar batay ñu déssé ci walu politique parti politique bi nga xamul ñu wax alliance nationale démocratique ci njitalu ki nga xamul moy yaqub ul moyin ñom et amalon ñu app ndaje ci capital bu Nouakchott don ci waxtane ni ñuy def ba dolel yoon wi nga xamné mo yoonu xex lepp lu yaq ak passer passeré alalu rew mi ndaje mi nak ñu andon ci kay parti politique yu bokku ci raw gaddu bi bokku na ci yeneen parti politique yu baye ko ci kujjek rew mi nonu nak wala ci kujjek politique bi ngeen balma nonu nak ki nga xam moy jitu parti bi Yaqub Ul Moyin leral nak ci ndaje mi ne nak li nga xamne mo jëm ci walu xex yaq gi ak passer passeré alu rew mi dafa don lo xamne ñepp dañ ci wara japp waye tam faaw ñu taxaw ngir yoon mëna teudde njaxana ci rew mi bu ko defé ñu mëna amal loolu ci anam bu mucc ayib mu baña laalé lenn ak li nga xamné moy fayonté bu ko défé nak ñu mëna yéssal lepp lu nga xam mo jëm ci walu yoon naka nonu ñu dem ci lenen ci xibaar ci mbotay avoka manam atekat yi nga xamné ñoy layal YouTube rew bu jëk bi fi néwon di Mohamed Oul Abdel Aziz ñom nak ngañ nañu taxaway yi nga xamanteni nak mom la ngor gui jël ci sen ap kinyan lu ci melni du genn capital bu Nouakchott lolu japp nañ ni teguñu ko ci yoon waye tam gis nañ ne danaka amul ben yoon bo xamanteni nak wala ben article bo xamne mayna len ñu mëna rek buntu xatal sen ap kinyan ba du mëna genn capital bu Nouakchott
alors nak bokku na ci li nga xam do nañ ko nakalu ci ab janno bu defo nak taskatu xibaar yi xamle nañu nak ne li nga xamne mom ñuy tek sen client amul len lo xamanteni dañu ko tibbe ci walbu yoon wala ci constitution rewmi ci nonu nak ñom botay bi layal jitu rew bu jekk bi batay leral nañu ci janno bu ñu defo nak taskatu xibaar yi ne rewmi dañu salfañi lepp lo xamne dafa aju ci li ñuy wax malanu kiray bu jitu rew bu jekk bi le motax ñu téré ko mu tukki motax itam ñukoy buntu xatal jamono ji taxna nak li ñu gis moy dal né dañoo salfañé li nga xamné moy constitution rewmi jitu botay bu ira don ab député ci pencup jambour yi biramda ul abeid momet amalon am janno ka taskato xibaar yi fi ci bir nokshot don ci ngagn li nga xamne moy jafé jafé yi nga xamne mom lay yaay ak dom di jankontel ci diwani rawatina jigéni nak buñuy muccu ci yenn gox goxani ci réew mi japp na ni ay jafé jafé nen lañuy dundu ci jamono joju wala ci waxtu wowule ba taxna mi sakku nak ci réew mi ñu fexé ba walu ñi nga xamne ñoy yaay yi nga xamne ño ne ci gox goxani buñuy muccu ñu man leen jappalé waye ñu tek itam ay hôpitaux yo xamne dinañ fa def ay juntuway yu mat yo xamne dinañu mëna walu ñi nga xamne ñoo jigeen yi ci waxtu ñi mucc ndax gis nañ ni bari na ay jigeen yo xamne dañuy faatu ak ay dom yu faatu ci waxtu wu seen yaay di mucc lool nak bokku na ci li nga xamne jamono ji don nako nakarlu ci jannu bu defo nak taskatu xibaar yi mom député Biram Daoul Abed batay leral na ci ay kaddom ci janno bi nak ne ira batay da fay fasiyene rek taxaw way and itam ak ñi nga xamne ñoy askan bu Palestine ci jafé jafé nga xamne tan mu jankontel ba taxna ñom andu ñu ben yoon ci li nga xamne moy réewi arab yi nga xamne tambal nañu jëflante ak réewum Israël ñom japp na ni ñom nak li ñu gis moy jappale réewum Palestine bañu mëna jot ci seen ak ak seen yelef way itam bañu mëna samp seen réew ci anam bu muccu ayib way itam ñu mëna am sañ sañup samp seen réew ak capital ba don Jérusalem ñu neurmale xibaar yi ak yëngu yi nga xamanteni mbotay bi sam ak ak yelefu doomu adama ci rew bu Mauritanie mi ko don amal bobu batay waral nak ñu amal ab ndaje ci capital bu Nouakchott don ci xeyma li nga xamne jot nañ ko liggey ci topoto waye sam ak ak yelefu doomu adama ci rew mi ci njitalu ki nga xamne moy jitup kurel gi di Ahmed Salm ul Buhubaini ci ndaje bi nak mom njit mi bu xobeni leral na nak mbolam jigu yi am solo yi nga xamanteni kurel gi def nako lu ci melni amal ay caravane yo xamne do nañu doxantu ci gox goxani ngir topato li nga xamne moy jafé jafé askan wi waye lepp lu aju ci seen ak ak seen yelef bok na ci ponk bi gëna am solo bo xamne def nañ ko mu aju ci seen walu liggey di topato ak ak yelefu doomu adama yi nak nonu itam xamle na ni dañuy wëyele di taxaw doomu adama yi ci bepp fan ba taxna leral na nak jamono ji ne dinañu itam amal ab benen caravane bo xamne dinañ ko def ci ubité wéru octobre bi ñu deugmal bu ko défé ñu ci wo mbolam mbotay yi nga xamne dañuy sam ak ak yelefu doomu adama ñu and ak ñom ci liggéey bobu le bu ko défé ñu mëna xétali askan wi wa rawatina délo len seni sañ sa nak seni ak ak seni yelef am bokk li leen indilon ci xibaar ñu fatal leen li gënon fess ci bokk xibaar ñi nga xamanté nak ñoy jëwru jiamalon ñu ap ndaje ci afanes bi ñu wessu mu jëna ñoo manko sax ci taxawal ap neexal bu ñu duppé mutu jaglél ko nak ndombay nga xamanté nak ñoy jang xam xam ci daaray alquran nappakat yi napp ci geej bu naxo tamalon ñu gis nak tay ci albuma ji ap taxaway fu ñaxtu ngir nakarlu waye jébané nga xamne moy mbalup tias bi nga xamne mom la sen yenn ci senik natango di jëfëndiko ci bir geej gi mu waral ay yaqku yaqku ci kom komu geej gi mbotay bi nga xamne ci nak moy mbotayu awaka ak kat yi layal jitu rew bu jëk bi di mohammed oul abdelaziz ñoom doon nañu ñaan salfañe bi nga xamne xamle nañu ni nguur ki dafa salfañe constitution rew mi rawatina li jëm ci malanu kirayu sen client mbokk yi jeul lañ def li leen doon ci xibaar fatale leen ne leen mo ngeen setanat xibaar yak yeneen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu xëtu Facebook bi ngeen faral di jànn ak mom ci écran bi ñaanal leen
fanane jam diko sakku ci yeen di len jox dig dajje ba ci lenen ci xibaar.